Touba bu melee nii mu mel tey nekk gi fi Seexul Xadim nekk tax mu mel nii mu mel waaye bu fi sëñ Touba néewul woon ku la ni mën na koo développé wax ju ñuy seetaat lay doon waaye du baat bu daanu rek ñu di ko gëm ndax climat bi neexut amut géej amut jamaa amut urus mbay nanguwu fi kon lu tax nit ñi di fi dalaf fi te mënuñu ko woon gannaaw muy jëmmi sëñ Tuubaa ji fi nekk rek ko waral loolu nag ab liggéey bu rëy rëy la boo xamante ne nii sëñ Modou liggéey na ko ndax buñ ne moo indi sëñ bi Touba rek day yomb ndax gone yi léegi liñ gis mooy ku sa baay wàccub liggéey nga gaare wata yeb ko ci indi Touba loolu dafa yomb trop waaye ndax moom ba mu koy def noonu la mel waaw dafa yomb léegi ndax fi mu doon nii moom ku sa baay wàccub liggéey moom mën ngaa yeb ci oto léegi indi Touba moo tax buñ ne moo indi sëñ bi Touba gone yi dégg dañuy defe ni rek comme nii jamono ji demee rek noonu la demee moo tax faram-fàcce gi ak leeral gi daf ci baax bañ xam ni bi mu koy def booba bakkanam la ci teg te bakkan lu mu jënd jar na ndax sëñ bay wax na ko léegi ni sëñ bi juróom-ñaari at la dëkk Touba génn ko ndax ci coobareem la ko génn déedéet 1895 ba 1927 sëñ Touba tegaatu tànkam ci dëkk bi ci ay xat-xat rek la nekk yoo xamante ni nii ay nattu la diggam ak boroomam waaye ñi ko fi teg doon ay jëmm yoo xamante ni nii waxtu wu ci nekk mi ngi leen di gis ñu saafoonteeg ñoom loola di lu metti ba bi suñ boroom dogalee ab dogal agsi lañ doon jéem ñoom mu të suñ boroom defal ko boppam ndax diiru fanweeri at ak ñett yooyu yi mu nekk ci loxoy tubaab yi amut benn bis boo xamante ni nii du seenum xëy mooy wàcc ko liggéey du seenum xëy mooy nasaxal li muy def waaye yàlla ci boppam moo nanguwut ndax daa jëloon lépp dénk suñ borom nafsi wa diini suma ahli wal walat wa maskani laka wadiatun abad muy ku xarala te mën a sàmm koo xam ne lépp loo ko dénk dana ñoŋ yàlla moom mee doon sàmm moo nëmmut woon lii tubaab yi bëgg sottee ci seen loxo waaye bi ko suñ borom nammalee boppam gaaw naa sotti waaye fekk na booba itam ma ngay waaj kii nga xamante ni nii moo war a yan bi gannaawam taal bii mu doon taal moo ko war a soññi ba tàkk-tàkk li gën a berax wàccaloon na ko wàccaayu mucc ayib boo xamante ni fexoon na ba mu am fit am jom am ngor ba li nga xamante ni nii moom la ko sëriñ bi dénk lenn luy tax mu yoxi ca mbaa mu dellu ca gannaaw doo am te sëriñ bi waxoon na ko ne naa dem Touba te bu xat damm mooy bu coow am rek ndax bu coow amee werante am rek sëñ bi dana des njaareem loola rek la ci doon bañ moo taxoon mu ne ko bu xat damm loola nag lay tee xat damm moom am xel moo ci jiitu ak sago su mat sëkk ndax bu doon nit kuy jaxasoo mbir ma du demee na mu demee bu fekkonte ni ab ragal la itam du sotti ndax sëñ bi ñi ko yor fanweeri at ak ñett di ko sàmm mu am na luñ ci namm te it boroomi kàttan lañ te boroomi doole lañ te gëmuñu yàlla lu ne mën nañ ko ci doomu aadama sëñ Moussa Ka ko wax ni asana lahu min sandarma kuñ gondikool nga am ci ñoom war ma te dara wéralu ko lu dul seen jikko jooju yi ñu yor rek nga xam ne bu leen neexee moom mën nañoo wuutu malaaka ci yow nga gis ni kon am na taxawaay yu mat sëkk yoo xamante ni nii sëñ Modou taxaw na ko muy keroog boobee nga xamante ni li la jógee ci tournéem ba jógee Daarul Ñaaxeen te ñëw fekk ni sun borom jëfandikoo na coobareem mu àgg ca barab ba mu fekk Seexul Xadim gis ni la sun borom diggee woon loolu agsi na te looloo taxoon sëñ Bay Jaxate ko sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw la yat nga xam ni wóor na ko ni tey kii moom tekki na ak lax sayam yan bu rëy boobee mu yanoon tey moom ci boppam la tege
mu toll ci ñeent fukki at kepp nga xam ne at yu néew la yoo xamante ni nii ba léegi fi mu doon nii ñi ko am ak ni jamono soppi ko ba léegi mënaguñ dara ba léegi rek ndax bu dee sama classe gi ba léegi seen kër baay lañ dëkk ñeneen ñi ci ay sànc lañ am ak gungut te bari na itam nag ñoo xam ni ba léegi fa tabarakallah moom mu war a taxaw nag ci lii ko sëñ bi dénkoon ci ni naa dem Tuubaa te bu xat damm te lii xew na mu laaj bu baax a baax itam ay firnde ndax dañuy nit su fekkente ni sooy wax ak moom la damm ca wax ja lay gën a xam ci la nga koy wax loo koy wax war naa leer. sëñ Modou ba mu ñëwee fekk xew-xew ba am sëñ Balla Coro la woolu ñu daan dem ci commanda bi et Mopal commanda bu bees la buñ fa doon door a nommé luñ fa doon wuti mooy waxi ko xibaar bii di xew. lu tax ñu tudd loolu mooy day bari ñuy wax ni sëñ Modou daa yóbbu sëñ bi ba mu àggundu la mu door a dem ci tubaab bi man loolu du fit du jom tey tubaab yi de su jëflanteeg moom noonu ñeneen ñi ci des itam ni tubaab yi dañoo ñëw mu jox leen xaalis loolu sëñ Cheikh fa tàkk ko ma fekkee nee na loolu xaju fa tey tegu ca bëtam te bu amoon mu gis ko ndax boobu bokk na ci ñi gën a jege. daneen bi ci des itam mooy ñeneen ñiy wax naan sëñ bi dañu bu ma tubaab tiim ku xam tubaab yi ak seenu ñaw moom mënuñoo sukkandiku rek ci luñ sàng woo joxoñ leen ko ni leen sëñ baa nga ne génn àdduna ñu gëm ko loolu ku xam tubaab xam ni doxewut noonu. kon am na yeneen jumtukaay yu ñu jëfandikoo ba xam ni information bi wér na kon sens bu ma tubaab tiim loolu amut sens ci wax ji waaye wax ji mooy bu xat damm mooy bu mu des njaareem loolu rek loolu na ndax sëñ Modou ba mu demee kër commandant bi da ko fekk wàcc dem këram waaye moo commandant bi ñoo ànd ñëwaat biñ ñëwaatee commandant bi ci buntub sëñ Paate Joor la jaaree loolu stratégie la itam boo xam ne sëñ Modou moo joué rôle boobu ca buntu sowu ba la jaaree sëñ Modou wëri jaar ci buntu penku ba ànduñu bi ñu dugg ci biir kër gi loolu lépp it mooy information bi la bëggut mu tas bëggut ñi ci wërta jot ci tubaab ba muy ñëw ànd naa ko médecin ba mu àndal moo def consultation ba bind certificat de décès ba signé ni kii génn na àdduna certificat de décès boobu ci lañ sukkandiku télégramme gouverneur général xamal ni ko sëñ bi génn na àdduna foofee ca jataay ba it la sëñ Modou waxee commandant bi ni ko dama ko yóbbu ci këram gii ci Touba. commandant bi d'accord naa ak moom ndax gisut benn problème gisut benn bruit bu am te ci wéetaay la ndax ña fa nekkoon bëriwut te gisut benn yëngu waaye daf ko waxoon ni ko nañ xaar ba suba bu ko defee ñu mën koo yëgal gouverneur général suñ moo doon ni ko mëneesu la xaar ba suba ndax buñ xaaree ba suba kenn du ko lijjanti mu ne kon mën nañ ko yóbbu en attendant noonu su fekkee mën na nar naa jur yeneen situation delloo si ca loolu lañ juboo loola nag ab taxawaay la boo xamante ni ak matam ak ñaw xelam ak dalam ak sago suma àndal moo tax loola mën a am te loola la ngay xam mooy su fekkonte ne ni yeneen xalaat duggoon na ci faw ñu ci duggaloon seen xalaat bu histoire di nettali danañ ni saa maama wax Modou sëñ Modou nangam ak nangam waaye ba léegi dégguma benn histoire bu nettali boo xam ni kenn nee na saa maam wala saa baay moo dee sëñ Moussa ni ko nañ doxale nii nañ doxale na te bu amoon ñu wax ko ndax nopp amul ko béer te la banque tànk bënkutum xel te nit ñi fi mu doon ni kenn ku ci nekk la nga am ci sëñ Tuubaa fëgg nga ko ba mu set nga faxas ko teg ko ci kaw wala nga koy toilettoo di génn ndax xam nañ ni njariñ la moo tax lay génnul mu jël nit ñu néew booleeg moom ñu ñëw Touba muy Cheikh Mouhamadul Bachir sëñ Mat Lamine Diop Dagana sëñ Cheikh Khary Dieng Mouhamadan Tandaxi ab naar la Mouhamad Dieng ak sëñ Matar Sylla ñii rek la sëñ bi àndal ñëw Touba nga gis ni moom lu tax mu des fa mooy daa raxal fiirug jàmbur war na fa xaar ñi mu raxal seenug fiir ba xam nu ñuy réagir ndax su àndoon ci yëf ya day niru ak daw te kenn ku ci ne xam na ni ñàkkut aw fit te lim def xam na ko faaw mu seere yëf yi moo tax mu des fa ndax commandant bi mu demee këram ba muy dellusiwaat na fa ca guddi ga te ay soldaar lañu indaale
ñoo xam dañoo cercle kër gi kenn du dugg kenn du génn. loola bokk na ca la nëbb information ba teelu te siiw ndax bi bët setee ñi ci biir kër gi moom ku génn gis tubaab yi wër kër gi doo ñemee génn ña ci bitti itam ñemewuñoo waaxu dugg si ndax xamuñu gaa yi wër kër gi lu tax ñu wër kër gi. loolu bokkoon na ca la tax information ba mënta siiw waaye yeneen fere itam yu nekkoon ca kër ga dem nañ luye ji beneen oto toppi ña dem muy sëñ Abbas Boussa doomi sëñ Mbàkke Boussa sëñ Cheikh Diouf rakki sëñ Mbàkke Diouf sëñ Abdourahmane Touré doomi sëñ Ali Touré ak keneen ku ñuy wax Cheikh Touré ñeent lañ ñoo dem ci naaru libaane ba luye fa ab oto 300 francs oto ba marque Talboa la moo tax xam naa lañ fa wax ba jot ci oto bam moo tax ñenn ñi naan oto naar bi moo indi sëñ bi waaye oto naar bi indiw sëñ bi oto bi indi sëñ bi moom sëñ Balla Coro ko moom te marque Delaay la. ñooña ñëw topp si ndax doomi kilifa la ca kër ga lañ ne woon te yëg nañ information ba oto ba 300 francs lañ ko luye woon sëñ Abbas bu saaku fay. sëñ Modou yónnee ci borom Darou Mouhty ndax mooy kilifa ak njaboot gi yónni ci sëñ Ablaye Diop boole kook safar bu tudd ma Sàmba Xumma ñu ko nañ dem woyi borom Darou te it lam leen wax mooy su ngeen demee nee leen ko ka nekkoon sëñ Moussa nee na ka nekkoon Njaaréem nee na ngeen daje Touba waaw. te sëñ Ablaye Diop nee na ba muy dem daa guddi yeex naa àgg am demee fekk na borom Darou fatu bëkk néeg ba la gis doon wax ak moom waaye kooku nanguwu koo dégg ci ni ko borom Darou fàttu na ne ma xam ne bu ma ko waxut li xew dama fii guddeel ma woo ko dee ko li xew ne mu nar a yooxu ma jëkkanteeg putam gi jël sama baaraam teg ko ci noox bi fii ci toxoor bi bës ko mais ba muy xoqi mu xam ne dama koy rey ne ma ni ko Njaaréem laa jóge ñëw fii xew-xew bi kenn yëgagu ko soo fexee ba mu siiw da nga tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ sëriñ bi tooñ sa bopp te dara du la ci mooy nag mais mu ni ma bàyyi ma du ma def dara mais bi ma ko bàyyee nag la yëg sàkket wi cëppeelu ci biir keesu borom daaru gi wax ko borom daaru ni ko sëñ Moussa fi yónnee mais sëñ maam Thierno ni ko na ñëw mais bi mu ubbee bunt bi ñu nuyoo mu ni ko mbaa jàmm la mu ni ko sëñ moo dooma yónni nee na ka newoon Touba ka newoon Njaaréem nee na ngeen daje Touba nee na maam Thierno nee na fa ab dënn di ab diggante boo xam ne mas na faa taalub laax togg ko ba mu ñor te kenn waxut ñoom ñaar mais ba mu ne xëy dañu ko kon de Njaaréem mat naa jaare mu ni ko nee na ngeen daje Touba la ma wax mu ni kon nañ def li mu wax waaye sëñ bi damaa waxoon ni ma bu ma des Njaaréem kon mel na ni teeloon naa dénkaane boppam ci bu mu des foofu. ñu gis ni itam ni bi ñu ñëwee am na ci ay responsabilités yoo xam sëñ Bassirou mat gi nekk ci doomi sëñ Tuubaa mooy ñi ko war a yëg ci dëkk bi na yónnee ci ñoom. Cheikh Diouf moom yi doomi sëñ Mbàkke Diouf moom la wax ni ko demal wooyu sëñ Mat Diop Tob bi sëñ Mat Diop Tob bi boobu mooy bëkk néegub kër gi fii jumaa ji nekk sëñ Mat Diop Tob bi muy ñëw ànd naa ko ñu wax sëñ Matar Diagne ñu gën koo xam ci Yeddu Diagne booba ndaw la lu fa nekk magum guddi boo ko woo faaw mu wut gone gu mu àndal ñu fekke si ñëw fekke si nga xew. Cheikh Diouf moom itam moo wooy woon sëñ Mat Lamine Gaye Firdaws moo ko wooye sëñ Bassiroo ko yebaloon ni ko na ko wooyi. ñu gis ni itam ni sëñ Abbas Boussa moom lañ wax ni ko na dem wooyi sëñ Fallou Ndindi moom la sëñ Bassirou yónni woon. Masamba Xuma moom yi yóbbu woon sëñ Ablaye Diop Darou Mouhty moo dem jëli sëñ Dame Abdourahmane Lo naka noonu oto maam Thierno bi mu ñëwee bi maam Thierno wàccee oto baa dem Gede jëli sëñ Mbàkke Bousso ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk am na koo àndal nga xam ni li yoon wi di tënk ñu naan 27 la ñoom la sëñ bi waxoon ni nañ ko fekke loola du wax ju wér joo xamante ni di tënku na fenn ëpp na 27 ndax magum guddi moom doo ko woo te ñii ñëpp daanaka li leen sëñ bi magee ay weer la doo leen woo ñu jóge ci fañ jóge di condox ñoom képp ba agsi ñu gis ni kon amoon na ñeneen ñu ko fekke sëñ Mat Laam a nga foon doomi sëñ Mat Mor Xari Laam sëñ Sadikh Bousso fekke na ko sëñ Mouhamadou Fall fekke na ko sëñ Baara Sylla fekke na ko sëñ Bousso Bédia fekke na ko sëñ Thierno Fall fekke na ko moo fi newoon ci kër maam Thierno gi sëñ Ibra Ndaw fekke na ko sëñ Mamour Jaxate fekke na ko sëñ Matar Samba Diop fekke na ko mook maam Thierno ànd bi ñu ñëw sëñ Mouhamadou Mbaye Thialom fekke na ko sëñ Baara Xari Fall fekke na ko sëñ Mor Mbaye Cissé Dias fekke na ko
ñii ñoo fekkee jataay bu mujj boobee nga xamante ne ni ci la sëñ bi dëkkee ci barab boobu. loolu lépp taxawaay sëñ Moussa la ci mat ak xëy na ak xarala ak itam mën a gérer mbir ba fexe ba li ko sëñ bi santoon mu mat ci matinu rafet te loola moo tax dëkk bi agsi fii mu agsi tey moo tax Touba mel nii mu mel tey su fekkonte ne nii loolu amut Touba mook Ceyeen Jolof gee yam sëñ bi def na fa juróomi at te teexul mu mel ni Touba njaarim gi def na fukki at ak juróom te taxul mu mel ni Touba gànnaar Sarsara boo demoon fa sëñ bi newoon tas na ndax tubaab yi xamoon nañu sëñ bi muy dund moom fu mu nekk foofu ay capital mouridisme waaye bu fi jógee fu ñu ko def foofa la yoon wi mujj moo taxoon ñu ci doon xare te li lay xamal ni sëñ Moussa li mu def ci bakkanam la ko teg sëñ Blaat nettali na ko te sëñ Saliou ambassadeur moom Cheikh Mouhamadou Moussa la ko nettali ni ko ginnaaw bi lii amee nag ku ne xam na ni crise bi daa commencé dugg si boo jàngee xarnu Moussa Ka bi da nga xam ni metti woon na tubaab yi ak naari libaane yi daje waxtaan ni léegi xam nañ ni sëñ bi fa mu nekk yaramam suuf du ko yàq te gis nañ jafe-jafe yi ñu dund ci biir njaareem léegi nañ waxtaan ak sëñ Moussa ngir ñu jëli ko andiwaat ko njaareem bu ñu xëyee rek déclaré ni sëñ bi ñëwaat na bu ko defee njaareem delluwaat fa mu ne woon di dund. sëñ Blaat nee na ca jataay ba fa la ma fekk bañ dikkee di wax ak moom waaye ne bañ waxee ba pare sëñ moo dara bale loxo yi baaraam yi ni leen accam loolu rek moo ci seen xalaat ñu ni ko waaw loolu daal lañ xalaatoon mu ni leen néew ma du am de waaye su dee am saa bakkan bi du ko fekk sëñ bi daal fi mu doon déetuma nangu mu randu jëm fenn. sëñ Blaat nee na keroog laa xam ne kuy lëggeel Sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg diir li mu fi ne saa yoo déggee mu jël engagement sa bakkan bi laa ci teg nee na foofu la ko jànge woon loolu da nga gis ni kon nit ku am fit la nit ku am ngor la nit ku amub taxawaay la te ku am dignité la. sëñ Bassirou Seck wax na ko léegi ndax bii mbir mi xewee maam Thierno mi nga xam ne mooy kilifa ak njaboot gi bi mu retourné ñëw njaareem lam leen jëkk a wax rek mooy bokk na ca ni leen ni njël liñ waloon biig yoon defut ñu reere ko tey sëñ bi moom njël wàcc na ko neen magasin yëpp nañ ko tëj ba keroog ñuy leeral gannaawam sëñ Moussa ni leen lu ne mën naa taxaw ba mu des ab dund moom mënta taxaw dund bi nañ ko xayma lu muy jar ñu wax ma ko te mbàyyi mu continuer loola taxawaay la boo xamante ne ni taxaw na ko ginnaaw Seexul Xaddim ñu gis ni itam ni ginnaaw loola mat na sëñ bi bàyyi woon na fi aw naal woo xamante ne ni ci kanamam lañ ko tàmbali ay jafe-jafe dugg ca ñu arrêté waat ko ci kanamam muy naalu jumaa sëñ bi joxe woon na ndigal ci 1926 ni jumaa ji nañ ci jublu tàmbali woon nañ ko ci jamono jooju ci njiital maam Thierno sëñ bi dajale xaalis tubaab yi may ko autorisation ci le 30 avril 1926 ngir mu tàmbali waaye am ndoxum dugg ca ak ay coow ba tubaab yi suspendraat autorisation biñ ko joxoon ci le 4 avril 1927 sëñ bi muy dem bàyyiwu fi autorisation bu tabax juma boole ko itam jumaa ji ñu ngi ko xayma woon ci penc ma sëñ bi fi mu tëdd kër la bi sëñ Moussa di defaraat jumaa ji la door a dindi kër gi te lam wax ba sukkandiku ci mooy dañuy dëkk bu sëñ Tuubaa ne da ca mënta julli di ko woon ginnaaw moo tax mu reculer jumaa ji indi ko fi kër gi nekk barab bi ne ci kanam waaye fañ ko jëkkoon a xayma mooy fi jullikaayu Iid bi nekk jëm ci barabu Soxna May ba jëm barabu sëñ Issa Jenn ba liggéey nañ ci fukki weer liggéey bi door a arrêté sëñ bi door a dem ca tam xarit wa ca tabaski wala liggéey ba arrêté ndax ñaar fukki fan ak juróom ca diggiwu tabaski diggiwu gàmmu wa ca lañ tàmbali woon liggéey ba bañ àggee ca tabaski wa liggéey ba arrêté muy fukki weer képp lañ ci liggéey ca tam xarit wa sëñ bi dem loola doon catastrophe boo xamante ne nii itam andi na ak yëngu gu bare bari ci biir yoon wi bi sëñ bi demee nag sëñ Moussa yitteem ak ndénkaan yi ko sëñ bi joxoon mooy jumaa ci sama loxo damm na ci sa loxo damm sëñ Bay Longoor wax na ci lu bare bari duñ ci dellusiwaat waaye tubaab yi ci seenu caay-caay ak seenu xam àdduna dañu wax ni léegi kat li ci des mooy nañ ko may jumaa ba pare xañ ko niñ ko koy maye mooy nañ ko defalaat autorisation boo xamante ne nii am na sañ-sañu mën koo tabax waaye niñ ko koy xañ mooy dañ koy teg condition yoo xamante ne ni du ko mënal boppam bu ko defee moom mooy bàyyil boppam te suñu digganteek moom du yàqu ndax xam nañ amal na leen njariñ bu baax a baax daana leen jariñ ci wet gu ne ndax sëñ bi xamaloon na ne ko tubaab xaalis
moom xaalis daal mooy seen xaalis moom li fekk seen bëtëng ci tege foo leen jëmale dañ fa ñëw tey te sëñ Moussa dafa daan wax ni doomu adama yëpp mënees na leen a sol ci menn mbedd waaye mbeddum teranga lay doon mbeddum teranga rek ci nga mën a yilife ñëpp waaye benn baatin wala doole saayir joo xamante ni jàpp nga ni mën nga koo am ba not nit ñi sol leen ci menn mbedd moom mënta am teranga rek teranga daal la daan wax ni as koo teral tëral nga ko képp koo toroxal toxal nga ko koo toroxal moom sab noonu ba keroog ngay dugg suuf moom mënatu leen a mën koo teral itam yilif nga ko teranga jooju yi ci la doon jëflante ak ñoom ba tax ñoom it bëgguñoo ñàkk teranga jooje waaye lii mu leen di sant itam mel na ni jafe-jafe la moo taxoon ñu imposé ko yoonu saxaar gi ne ko yoonu saxaar faw nga wut ko ndax jumaa ji nga bëgg ci dimension bi nga ko bëgg ak matériel bi koy def moom faw moom yoonu saxaar gi àgg Tuuba waaye bopp mënu koo yanu te it oto yi fi ne mënuñu koo sëf mu def yitteem yëpp ci wut yoonu saxaar ñu teg ko ci ay conditions yu diis yoo xamante ne nii su fekkoonte ne nii du ko am jom day dellu gannaaw ndax ci année yu tar jamono yi xiif ràgg ràmm rafle jamono yooyu rek ci la somb liggéey bi fekku fi ay moyens itam ndax fekku fi état bu koy financé fekku fi ay ONG yu ciy def xaalis fekku fi itam ay bailleurs yu ne ci yoon yoo xamante ne ni mën nañ cee def waaye dafa créer ay moyens tàmbali liggéey léegi ñun ñu toll ci jamono joo xam ne koo wax dana la sama projet yi may naal état bi bindoon naa ko leetar defoon naa fii ci ONG zàngam def naa nangam te ba léegi taxut dara mën a taxaw dara li fi newoon rek ba léegi dara dolli ko watu ci nga gis ni loola taxawaay la boo xamante ne nii mat naa bàyyi xel ci jàngataat ci mag ñi jom ji ñu am ak doyloo gi ñu doyloo sunu borom ak wakkilu gi ñu wakkilu ak nangu gi ñu nangoo liggéey nangu gi ñu wanoon nangu ñu rux ci biir àll bi ngir tuur seenu ñaq te def ko ci liggéeyu sëñ Bamba ba ñu gëjee dégg dëkk bu bees bu ñu sanc ci yoon wi kenn xamul kañ la te dëkk yi ñu leen bàyyiloon yëpp a ngi booy loolu rek mooy tax nga xam ni mag ñi am na fuñ newoon ndax sancub dëkk yeeg yooyu yëpp mooy doon wut lu lew luñ mën a liggéey wut barab yu ñu yara seenu njaboot ak yaatal liggéey sëñ Tuubaa bi ndax fi ñu doon fa mu àgg rek daanaka mag ñoo ko fa yóbbu woon loolu bokkoon na ci ay taxawaayam mu bokk ci sart yi ko tubaab yi tegaloon muy yoonu saxaar gi personnel bi koy liggéey yaa koy wut te junni nit lay doon ak juróomi téeméer mu d'accord ak ñoom ndax booba saxaar yi war a taxawal ci réew mi tubaab yi teg nañ ko ba pare ba commencé commercialiser ko Tuubaa nag amuñu fi intérêt benn ndax moom ci Jolof la rek li ma waxoon sànq ci njëlbeen ga yooyu yëpp daje na ci kon amut tubaab yi benn intérêt buñ mën a am ci tëral fi yoonu saxaar bu jëm si Tuubaa ndax loolu moom du seen njëriñ moo tax ñu bàyyee ko ni ko daal ay techniciens lañ la mën a jox mais ay ouvrier moom yaa koy wutal sa bopp ouvrier yi junni nit lay doon ak juróomi téeméer ñu ni ko ouvrier itam bu ñu xoolee kenn ku nekk 300 grammes yi ceeb lay lekk par jour te ceeb bi day am yàpp te it ceebu diw lay doon parce que liggéeyub suuf dafa diis duñu lekk cere ak laax nit ñi ngay tànn itam nit ñu am doole lay doon ñu am kàttan te amug wér du n'importe qui ngay indi loola doon waxoon ne itam ni leen dañ leen di fay loola lépp mu nangu koo jël en charge nga xam ne ba mu jógee kër commandant bi mu ñëwaatee woo na bokk yi mu bokkal Cheikhul Khadim taalibe yi mag ngi taalibe ak seex si lépp wax leen li mu jëlee ci kër commandant sëñ Basiiru xel mu rafet mi ak ñaw gi mu ko léegi mbooleem kilifa yi aju ci kër gi ci sëñ bi kenn ko ne na joxe juróomi nit xajul ci li nga bëgg a def waaye nit ña booba dégguñu li mu bëgg a def comprendre ruñ ko te gis nañ ñeme na tubaab bi te ñoom ñemewuñ tubaab bi ndax caay-caayam xam nañ waxtu ci nekk ñu ngi koy bàyyi xel te jàpp nañu engagement yii sëñ Moussa jël mënu ko remplir te bu ko remplir tubaab bi dana dal ci seen kaw mag ñi ba gantaluñu woon liggéey bi sëñ tubaab bi la ñemewul woon a ñooxu te jàpp nañu lii sëñ Modou engagé mënu ko loola taxoon ñu taxaw di seetaan Cheikh Ibra dax koy jox juróom-ñaar téeméer te nee na bëggoon naa joxe lépp waaye sëñ Modou ni ko liggéey bi sëñ Tuubaa kenn du ko akki moo da ngay bàyyi ñeneen ñi ci des def sëñ Modou ba joxe téeméeri nit sëñ am sa tuloo bu nga bu joxe téeméer juróom benn téeméer yi ci des génn ci njabootu sëñ loolu mooy liggéey raay ñu xaaj leen ay groupe 45 léegi par juróomi groupe wala juróom benn groupe par fukk ñu wutal leen benn surveillant léegi groupe bu ci nekk day am benn chef d'équipe am benn gardien am ab tosigné ak planton ak convoyeur léegi bu ko defee ñu yor pic ak pelle dañ leen di am na lu ñu leen di fay surveillant bi am na lu ñu koy fay surveillant général bi juróomi dërëm lañ koy fay surveillant nga xam ni par groupe lañ ko jox ñaari dërëm ak genn wàll moom lañ koy fay ñi nga xam ne chef d'équipe la dërëm lañ koy fay ak ñetti 15 ñi nga xam ne ñoo yor pic ak pelle dërëm lañ leen di jox
loolu lañ doon pointé nga xamante ni loolu lépp ab liggéey la boo xamante ni liggéey bu diire la boo xamante ni mënees na caa détaillé lu yaatoo yaatu mu door a nag song liggéeyub jumaa ji nga xamante ne itam dañ ko àppaloon ab diggante boo xamante ni ko bu ëggut loo ci def da ngay ñàkk parce que dañoo am yeneen occupation yoo xamante ni ca la ñuy dem juróom-ñaari at lañ ko daa ko àppaloon ci ñaari at ak ñeenti weer la ko liggéey léeg-léeg sax nga dégg murit naan juróom-ñaari weer waaye juróom-ñaari weer moom mënee su ci liggéey yoonu saxaar ndax gas bi képp 15 mois la fukki weer ak juróom lañ gas ba mu àgg Tuubaa techniciens yi door a commencé teg feer yi di teg di wiise di dem loolu jël na temps nga gis ni itam ni bi loolu jàllee rek la daal di engagé liggéeyu jumaa ji tey wax na ci biir ñu tubaab yi dañoo xamut waaye buñ xamoon buñ ne moon da ngay sol ji soldaar door a am yoonu saxaar ma sol ji soldaar ndax liggéeyal sëñ Bàmba bi jaral na ma ko loolu lépp ay taxawaay la yoo xamante ne nii doon na ko bàyyi xel nga xam ne te ni loolu yàqalu ko dara ci ginnaaw bi engagé liggéeyu jumaa ji te fekkoon na itam mu titre foncier dëkk bi ndax loolu lépp mooy bëggoon na ñoŋal sëñ bi fi mu nekk ndax xam na tubaab yi ak seenu caay-caay te ginnaaw proposé nañ ko li mënta nekk bu ëllëgee mën nañoo wàccaat ci biir dëkk bi cercle ko def fi liñ fi bëgg a def te loolu bu boobaa du am wenn lay wum jaar moo taxoon mu titre foncier ko ba kenn amatul droit wàcc fi te du ci ndigalam nga fi wàcc loolu itam mu kiyoon na mu jël liggéeyu jumaa ji boole kook yar njaboot gi muy tuut tànk yi nga xamante ne nii sëñ bee leen fi bàyyi ndax ku dul moom du sëñ Fallu du sëñ Basiiru du sëñ Baara booba say at weesoogu mennum sëñ Abdu Borom Dër bi moo ci mataloon ñaar fukki at booba ñeneen ñi ci des seeni at taggul foofu sëñ Blaat bi sëñ bii dem fukki at ak ñeent sëñ sa Abdou Khadir fukki at ak ñett yu teg ay weer sëñ Saliou fukki at ak ñaar yu teg sëñ Ibra naka noonu sëñ Soy boog sëñ Abdou Samad juróom-ñeenti weer sëñ Murtala juróom-ñeenti at sëñ Murtala juróom-benni at yooyu génération boobu la fi sëñ bi bàyyi kon faaw mu taxawaay boo xamante ne nii dana leen yarin woo xamante ne nii la sëñ Tuubaa defoon ci ñoom ñi nga xamante ne nii ñoo dund ak sëñ bi ba am ngërëmam ñii itam danañ war loola te loola feeñ na bi ñu wuutoo sëñ bi seenu doxin wuutewut ak doxinu mag ñi ba léegi koo wax danaa la doomi sëñ Tuubaa yëpp ñoo yem ci ak mbaax kon dana xam ni moom mi leen doon yar yàqu leen loolu tam bokk na ci li nga xamante ni war na ko bàyyi xel suñ mur boobu